jërë ngeen jëf yéen ñiy wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV waaye feggoog seen rajo Darou Mouhty FM 104.4 ngeen di wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV ñu feggoog rajo Darou Mouhty FM 104.4 di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek jamono ji ñu ngi wéy di ñu bàyyi xel comme ni ñu ko doon defee ba léegi rek jamono ji ñu ngi fii nga xamante si rek mooy kër Serigne Moustapha Mbacké ibnu Serigne Abdou Khadim moom Cheikh Mamadou Lamine Bara ñu koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér di sàkku ci mbooloo mi ñëpp ñu ñaanal ko bu baax a baax suñu borom guddal fanam ci wéral ay cëram comme ni ñu ko waxee rek xam naa dañuy jël kàddu gi rek jox ko ki nga xamante si rek mooy Cheikh Seydil Mokhtar bu fas yéenee ànd ak ñun ci waxtaan wu am solo waxtaan wi nag xam naa ci ñetti tomb rek lañ ko tënk tomb bu njëkk bi mooy waxtaane ki nga xamante si rek mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara waaye waxtaane ki nga xamante si rek mooy Serigne Touba Khadim Rasoul ak li nga xamante ne si rek mooy jaamu yàlla kon ci ñetti tomb yooyu lañ ko tënk kon su ko defee rek ñu bàyyee xel bu baax a baax cay ànd ak teewlu incha allah. ñu baaxee ay sànq si mbokki tey kon yi seen jërëjëf lu jëbbal kàddu gi Cheikh Sidi Mokhtar Xumba jaari gëpp ma ngi lay santaat bu baax. ya uhiisuha bika wa suryataha mina saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduroon rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa bi kalami wa bil ishara ihdi muridan yatlubu inara wa ablahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru barke borom Touba barke Touba ak borom barke sëñ Seexaw Balla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu jiitalee sant sunu borom subhanahu wa taala yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sayxuna ahmadul xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te yàlla wéral ko di ñaan sunu borom dëgëral ko it kàttanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal borom Tuubaa lépp man koo matale di ko ñaanal jullit yi ak taalibe yi di siyaare mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci barabu tedd bi di Touba Mbacké Kajoor di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Amadou Moustapha Mbacké mii ñu feggool te nekk ci këram sëñ Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadim moom Cheikh Amadou Lamine Bara sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la jox sa wàccuwaay di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp muy daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey bi di jaajëfal daayira bi nga xam ni ñoo jógee Touba Taïf ci njiitul sëñ Abdou Ba ak mboolem ñi ma àndal ñëpp ñëw siyaare si Amadou Moustapha di jaajëfal baax Serigne Diagne Thiam yow mi nga xam ne yaa fi teewal rajo Darou Mouhty ak Waarwi TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte bu baax a baax ci seenu teewaay ci bés bu sell bi. meññet seen i xéewal ca garab googee fa la ni xéewloo Cheikh Amadou Lamine Bara bi mu ganee jamono sëñ Tuubaa daa woo mag ñii njëkk a jaayante Mbacké Kajoor loolu mooy kuréel bu njëkk bi alxuraan naan wa saabixoona saabixoon ulaykatul muqarraboon mooy ñi njëkk a jaayante te jiitu mooy ñi nga xam ñoo njëkk a jaayante yi rasulullahi mooy sahaba ya waaye ñi njëkk a jaayante sëñ Touba ñooy mag ñi àndoon ak Serigne Touba ci Mbacké Kajoor Mbacké Bawol Daaru Salaam ba Touba sëñ Touba woo leen ni leen ngërëmul yàlla li ngeen doon sàkku gan gii moo leen ko indaalee moom Cheikh Lamine Bara wax na ni daal ni leen kenn ku nekk la wax lu mu bëgg ma defal ko benn maam Cheikh Ibrahima Fall benn sëñ Dame Abdourahmane Lo benn sëñ Massamba Diop Sam sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak mboolem mag ña fa nekkoon ku ni da laa wax ni waxal loo bëgg tey danaa la ko defal wax na ni Cheikh Ibrahima Fall bi ko sëñ Touba nee Cheikh Ibrahima waxal loo bëgg ma defal la ko ndax ngërëmul yàlla li ngeen doon sàkku ci man am nga ko Cheikh Ibrahima Fall lam toon sëñ Touba mooy dañu ko defal ma la gën a bëgg mahabatu Abdoul Khadim mooy bëgg gën a bëgg sëñ Touba rek loola la sàkku te ku ne xam ne bëggu Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba moom amul genn bëgg goo xam ne féete na kaw ndax moom lu mu am sëñ Touba rek man xam ne bëgg sëñ Touba moo ko may bëgg sëñ Touba wóolu sëñ Touba yaakaar sëñ Touba ak bëggam sëñ Touba moo ko yóbbu ci xaal bi mu nekk it moom Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah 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 Cheikh Ibrahima Fall abooru jàllullahi xëy na ak dundam yaatu lool ndax bu ñu xoolee lim dund lépp ay 46 ans la dund waaye lim liggéeyee l'islam ak lim bind ci ay téere ak lim jaamu yàlla ak lim am ci njaboot ak yar leen tey leen ci yoonu njub loolu ci diggante boobu da nga naan diggante bi nu fi nit mënee gane jamono man fee jàng alxuraan man fee jàng mboolem téere xam-xam yi ni ko sëñ Fall waxee nga xam ne ni mu daan wayee boo ko déggee
maanaam da ngay xam ne kii ku dégg arab la waaye diggante bi it yàlla dogal ma sam fi kër waaye yàlla dugal diggante bi it mu yar fi ay nit defar fi ay nit ñu dul jeex seexal fi mbooloo mu dul jeex waaye diggante boobu maanaam ni jaamu fi yàlla genn jaamu yàlla gu kawe gi bañ ba ñii naan ko wàllu yu kajoor mu naan wàllu yu fépp la doonoon boroomu jagle doon boroomu may loolu ku ne xam ne ni tawfeex ju rëy la waaye ñim jamonoon teel doonoon doomi sëñ Tuubaa moom Cheikh Lamine Bara kenn ku nekk bàyyi woon ko xel ba Cheikh Mahamadul Fadal maanaam tudde ko la muy Sëriñ Bara mi nga xam ni moo njëkk a wuutu maanaam ci sëtu sëñ Tuubaa maanaam sëñ Bara moomu Cheikh Lamine Bara la ko sëñ Fallu tudde waaye Cheikh Lamine Bara it mboolem ñim jamonoon teel ñëpp kenn ku nekk mu bëgg la am ci yow cofeel ba di la tuddee doom ku ñu mel ne sëñ Cheikh Balla wax nañ sëñ Sidi Maxtaar mi nekkoon ñaareelu xalifa sët ci sëñ Tuubaa sëñ Sidi Maxtaar mooy ñaareel bi turandoo ci Cheikh Lamine Bara ngir bëgg gu sëñ Bara bëggoon sëriñ Cheikh Balla waaye boole goo xam ni sëriñ Tuubaa boole woon na ko sëñ Maam Cerno ak sëñ Bara fii ci Mbàkke Kajoor seenu nekkin xam naa histoire bi ra ump ma ci maanaam nga xam ne loolu jikko jooju ak melo woowu doon lu mataroy te loolu mooy li yàlla tagge woon rasulullahi mooy wa innaka la ala xuluqin asim Cheikh Amadou Lamine Bara doon borom jikko ju rafet doon borom melo wu rafet doon jëmm joo xam ne boo gisee jëmmam bëgg ko waaye ku jaxasoom doo ko mën a muñ waaye mu doonoon koo xam ne dafa amoon kun fa yëkkoon li suñu borom naan in maamro isa arada sayan an yaqula la kun fa yëkkoon waxuma la lu mu ñaan waaye lu ni toog ci am noppam yàlla da koy def moo tax Cheikh Amadou Lamine Bara daa jubóowoon ak boromam ba lépp lu mu ñaan yàlla def ko moo tax ñu naan sëñ Bara day fal di folli ci lu gaaw lépp lu mu wax yàlla mu ni waaw loolu nag la ko mayoon bokk na ca nangoo jaamu yàlla bokk na ca bëgg sëñ Tuubaa bokk na ca doon ab taalibe bokk na ca nangoo liggéey bokk na dunde aw ñaqam bokk na ca jaxasoo ak nit ñu baax ñëpp boole muhamalaat yi nga xam ne l'islam da koo digle mooy li war diggante mbokk ak mbokkam yëpp Cheikh Amadou Lamine Bara da ko daan matale mooy innamal mu'minuuna ixwa fa aslimu bayna axawaykum loolu nag ku ñëw ci bisu Cheikh Amadou Lamine Bara war ngaa feex ba jàngate ci jikko yu rafet yooyu waa relation bi ma amoon ak mbokki julitam relation bi ma amoon ak mbokki taalibam relation bi ma amoon ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ak bàyyi xel gi mu leen bàyyi woon xel ak ni mu daan defare nit ni mu daan génnee ci nit ay ayub maanaam di def ci moom ay makaarim axlaaq maanaam nga xam ne ku gaawoon la ci supprimer mboolem jikko yu ñaaw moom Cheikh Amadou Lamine Bara waaye ku gaawoon ci yéegal nit la eggale ko ci yàlla muy tër bi googoo nga xam Sëñ Tuubaa nekkoon na ci ak lim bind ci ay téere nga xam ne téereem yëpp sànna fi bi laa dar allah ayu sama doo baax yi doy na sëkk ngeen mboolem balaa ba fa la lépp doxee tàbbi géej te xasiida googu Cheikh Amadou Lamine Bara moo ko bind te loola du genn xasiida gu mu bind lim bind ci ay xasiida way ko ci mun nawiru bu niyaan ak yeneen yu bëree bëri yoo xam Cheikh Amadou Lamine Bara moo ko bind kon nag mbokk yi bisu Cheikh Amadou Lamine Bara képp ku ci ñëw war ngaa sant yàlla waaye ñu xam ni guy mbind ak daaru xudóos benn la guy mbind mooy daaru xudóos mooy guy mbind bari na ñu jàpp ni guy mbind daa beru fee daaru xudóos beru fee waaye ña leen seq mooy sëñ Touba soxna Aminta Lo sëñ Modou Moustapha soxna Aminta Lo ñaari leer la am sëñ Touba Cheikh Mahamadou Moustapha mi njëkk a wóotu sëñ Touba ak Cheikh Mahamadou Lamine Bara mii moom la soxna Aminta Lo am sëñ Touba waaye ñaari leer yooyu yàlla def na ci barke ndax sëriñ Bara donte toogul xalifa sëñ Touba waaye ab sët maanaam doomam toog na xalifa sëñ Touba tey lépp loo xam ni sët réalisé na ko ci yoonu murit wala doom sëñ Touba réalisé ci yoonu murit Cheikh Amadou Lamine Bara réalisé na ko ci yoonu murit waaye doomam réalisé na ko ci yoonu murit ñaari soorool yi kan moo ko yokk ci jumaa yi Cheikh Sidi Makhtar Salikul Jinaan Cheikh Sidi Makhtar maanaam li mu financé ci yoonu murit kenn xam ne toll lépp Cheikh Amadou Lamine Bara waajuram moom la ko defal am solo léegi nag li may ñetteel bi tomb nga xam ne moom lay tëjee ndax ku ne xam ne jotaay bi yàgg na te bëree bëri war naa am programme yu bëri yu ñuy xaar bokk na ca li ñu andi adduna te bàyyi nu fi loola nag mooy li Sëñ Tuubaa doon jàngale mooy jaamu yàlla ak liggéey ndax suñu borom subhanahu wa taala bi muy bind ku ne xam ne jaamu yàlla képp moo tax suñu borom bindu nu wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun suñu borom mu nee na bindu ma leen ngir fo bindu ma leen ngir caaxaan dama leen a bind ngir ngeen jaamu ma fii ne doomu aadama mënut a def ci adduna dara lu gën a kawe jaamu yàlla kon jaamu yàlla képp moo tax suñu borom andi nu fi moo tax Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daan wax ni doomu aadama ñaari biir la am biir boppam biir bàmmeelam daani biir boppam bu ko yitteel ndax la cay dem yàlla moo ko cay def wa ma min daabat fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubiin daani biir bàmmeelam na yitteem ndax lu mu ca defu du ko ca fekk kon nan xam ni jaamu yàlla képp moo tax suñu borom subhanahu wa taala andi fi jaamu yàlla nag mooy ni ko Sëñ Tuubaa tënke woon mooy jaju ba jàngu julli bay ak liggéey Sëñ Tuubaa kon loolu ñu gën cee farlu te gën cee góorgóorlu xam ni li mu bëgg loolu moo na koy may bi ñu loolu mooy ñu defar suñuy xol ba mel ni perkal ndax Sëñ Tuubaa képp koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa nga sa xol daa war a mel ni perkal ndax Sëñ Tuubaa de ku ne xam na ne ànd ak ay noonam lenn lu nekk Sëñ Tuubaa dañ na ko waaye ana Sëñ Tuubaa lu mu wax xafawtu anil ahdaay turan li wàcc man nafaahum li xëyri sarmana ala su addu fahum kon jéggile googu ak mbaax googu war nañ koo jàngi Sëñ Tuubaa ana Sëñ Tuubaa lu mu wax xot umatal Mustafa han kulli mafsadatin wa tarhamil xalqi yaa man jaddohu badaa
dem bay jéggulul xeet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay bàkkaar yoo xam ne ñoom ñi ngi koy def ngir bind gi nga xam ni yàlla bind na leen ko ci suuf ndax wala qad xalaqna al insana min sulalati min tiinin suma jaxalna nutfatan fi qarri makinin suma xalaqna nutfatan xalaqatan fa xalaqna al xalaqata mulqatan fa xalaqna al mulqata xisaaman fa kadawna xisaama lahman suma ansahnahu xalqan axara tabarakallahu ahsanul xaaliqin